nuyu naa ñëpp fii laay tàmbali ngeen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan wax la li xew ci réew mi askanu sunu gaal gi yëgle kaay gi ne gone yu jigéen yi nga xamante ni des leen a jàngaloo ñu dem ca école ba ne fay cakkaay ka def yeneen mbaax gone yi nga xamante dañ leen a jàngaloo yenn gaay bàll puy de yi ci école yi laa la wax nax leen ba fël seenum xel maa nga ca milieu scolaire bi de Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne ma kaay moo wax la nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gone yu jigéen yooyu ngay lim yi ëmb ci réew mi askanu sunu gaal te ëmbee ko ca école ba ci atum 2022 laa la wax de 2023 ñëwagul fi mu toll ni ñu ngi ci 1200 cas nga ni ma maa la ko mbii mi de lu tolloog junni ak ñaari téeméeri cas yoo xamante ne gone yi dañoo ëmb te amuñu jëkkër te kat gone yi ñi ngi ëmbe ca école ba waa baax na ku leen ëmbal ma ci xam lu ci am ma des daal mi ngoog ca biir la am ca biti moo ndax ca yoon wala ña leen di yóbbu lu ci am ma des daal moom jégg na doyo ay waay lakk gu métti lool te jégg dayo lees turbine yëgle kaay nemmeeku fa nga xamante ne moo di ca jëppal derkle moom kay lakk ga laa wax lam fa yóbbu ci ay millions kenn xamul nu mu toll ab gaz bitaan waaw ab gaz dee fa ni mbéll naka la ni mbéll rek lakk ga daal di juddu ubbil yéene kaay bi alawtu ko laal cantine bi laal ba ca des yëgle kaay gi ni ma juróom-ñetti cantine def na leen ub dóom lakkuk marché nu mel moom xam nga place yi day taxaloo guumu laal rek daanaka day laal ga ca des ku wax lii wax la ca des tribune yëgle kaay ni ma ci lakk gi day ñetti nit jot na jee ñàkk seen bakkan da ngay seet rek maa la ko wax le ñetti nit faatu nañ ci lakk gi lee Vox Populi yëgle kaay ni ma gaz gi ni mbéll ca fa nga xamante ni moo di derkele ñetti nit faatu nañ ca bilan ba yokku na am na ca génn góor goo xamante ni dajaa ñàkk doomam de moom ci jëmi boppam sax yëkkati na ay kàddoom moom dikkal nañu ci mbir ma na mu demee de nee na gaz bi ci jëmi boppam laa la wax beg bi ni nu ko tëjee woon moo baaxul xam nga lii dees na koo war a moytu ay waay di leen seetluwaat bu baax a baax seen gaz yi yëf yi de ba mu nee mbir laa wax ci période jamono ji nga xamante ni ñu ngi julli jumaa ci aljuma ji ci jëmi boppam góor gay wax de moom paa bi day nee ñàkk naa ci sama soxna yooyu awaay lakk gi gën a metti ci moom ñàkk na ci doomam ñàkk ci ab vacances am boo xamante ni yëgle kaay gi ne semaine prochaine la war na ñibbi doy na waar l'observateur yëgle kaay ni ma kaa ñu dem ca Kayaar ma ne ko lu fa xew mu ne ma ay jeune dee fa taal watab gendarmerie ak vedette surveillance de la marine ñoom nag la leen naqari ba ñuy jàmmaarloo ko xeex ak taal du leen lu dul gaal gi nga xamante ni moom la ñu téye te mu defoon juróom fukki migrant loola miti gone ye ñu fi pour diiru laa wax yëgle kaay gi ne di jàmmaarloo ci naka noonu ñu seet l'observateur yëgle kaay mu ne kaay ñaari jigéen yi jàpp nañ leen ñaari femmes yi laa wax ngoyees nañu leen ana lan moo tax ñu ngoy leen moo di dañoo téye ay wiire way koo xamante ni seen voisin la maanaam seenub dëkkandoo yëgle kaay gi ne ndaw si ci jëmi boppam daa am jëkkër da ngay seet lii rek ñu jël ay vidéo am di ko partager ci internet bi waaw moo lii lu mu Benno Bokk Yaakaar kanu jiite kana ñu ne Amadou Ba moom Amadou Ba l'observateur yëgle kaay ni ma la grande offensive bërki démb day amal nañu réunion yëgle kaay gi nee ma ca Petit Palais ba initiative yi nag ak li nga xamante ni moo di mébét yi du leen lu dul Alioune Sarr Mary Teuw Niane Aly Ngouille Ndiaye Mame Boye Diao ñoom ñëpp dellu si l'observateur yëgle kaay xam nga nu mu ko duppee l'opération séduction ma ni ko kañ lay tàmbali mu ni ma tay ca Tivaouane Meewaan ak Pire tamit yëgle kaay ni ma loo ci xamul na kaay ma wax la APR en guerre contre APR moom lees nemmeeku de si seen biir la nii laak mouvance présidentielle bi lee ci seen biir la coow li ne de APR de APR ak nigga nii musta am situation bu nu mel oui Amadou Ba kay ci jëmi boppam laa wax jàkkaarloo naa guta li ay sikko yëgle kaay ni ma Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xamante ni moo nanguta tudd jaar ci turu Amadou Ba ka nga xamante ni moo jóg tontu ko kooku Abdoul Mbaw lay wuyoo exub victoire 2024 gi lee defuñu ko ngeen mbuus maa jinax déedéet kan koy defal kooku Amadou Ba lay wuyoo Amadou Ba ak Abdoulaye Diallo dinañ gisee ji te dinañ waxtaan wu mujj bi nga xamante ni moom lañ jiitum réew président Macky Sall defal waa ONU les ko yëgle kaay ni ma Macky ci jëmi boppam ma ngay tudd Senghor de doomu yaay ñi laan ci lu baax ubbil yéene kaay ba noppi nag daan ni bàyyi ONU le quotidien yëgle kaay ni ma Macky Sall njiitum réew mi l'assemblée générale de l'ONU mu ni ma dernière tribune moom njiitum réew mi de ma nga naan am naa yaakaar ci ni ki nga xamante ne moom may wuutu de dina dëggal taxawal li nga xamante ni moo di relation bi boole suñu dëkk ak mboole seen Nations Unies yi ki may wuute de dina wéyal càllale gi liggéey bi réew mi quotidien yëgle kaay ni ma njiitum réew président Macky Sall de nga naan continent Afrique gi yëpp ma ni ñëpp dañoo war a jot ci ndox mi laa wax ma ngay jooyal ñi nga xamante ni jotaguñu ci ndox mi mar gi nga xamante ni yenn dëkk yi ñu ngi ko nekkee ci Afrique gi lee ma nga naan lu ëpp laa la wax 320 millions d'Africains fi ñu toll nii tamit mënuñoo am ndox mu baax pré campagne réew mi quotidien yëgle kaay ni ma Amadou Ba ma nga fas yéene tàmbali fa nga xamante ni moo di ca Tivaouane 2 minutes pour lire l'essentiel yëgle kaay benn Makhtar Diop gi ma nga naama xam nga ni maa la gàkku mii mooy prince Fouta tribune yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew ca cour de justice de la CEDEAO Ousmane Sonko nga vilipender Macky Sall Walf Fadjri quotidien yëgle kaay dikk ak ñun ci rivalité waaw kujje gi nga xamante ni moo nekk ci diggante Sonko ak Macky tax société bi askanu sunu gaal def ñaari pàcc laa wax le regard yëgle kaay bët bi ni ma loo ci xamul de Guy Marius Sagna moom ci jëmi boppam lànk na mboole seen lu jëm ci wàllum plan B ana kan moo war a utu Ousmane Sonko mu ni kenn laa wax Pastef laa la wax force mi militant mi yëpp xam nga benn objectif la ñu am muy Ousmane Sonko nekk 5e président de la République du Sénégal enquête yëgle kaay ni ma ci jooju la jamono PDS ci jëmi boppam ma ngay waajal ab retouram bu doy waar yor yëgle kaay jox kàddu ko Fatou Blondin Diop ma nga naan Sénégaluk Macky Sall gi lee xam nga Sénégaluk lan la mandat dépôt yor yëgle kaay ni ma ca New York patriote yaa ngi
faa wone seen bopp laa wax. Le Soleil yëglekaay dikk fàttali man ni ma kaay discours bi de mooy dernier discours njiitum réew président Macky Sall ca lu ni Aly Ndiaye Mayor mboole seen kàddu kuy jaay soble ci réew askanu sunu gaal ma nga naan gaaw leen gaaw nag tànnal nu jëwriñ ji yees ginnaaw démissionné gi nga xamante ni moom la Aly Ngouille Ndiaye démissionné moom day nee ki nga xamante ni moo ko xam maîtriser ko laa la wax yàgg ci lool moom lañ ko war a jox moom Aly Ndiaye nga naan kii yàgg na ministère de l'agriculture ay at a ngi nii muy liggéey laa la wax ngir mbayum réew waay kii am na compétence Aly Ndiaye ne kii am na bëgg-bëgg ndax fii réew mi toll bu fi nekkee naan dañuy xaar di installé yu ni mel mbir mi mën naa suuxe ku ne xam na ni pirub soble bi fan yële na sa xoon na ci réew mi moo Aly Ndiaye kay dem na ba tudd aw turam te naa bëri ko ci mbartal la ma ne ko kan la mu ni ma Macoumba Diouf moo man laa la wax ci wàllu mbay ci réew mi ñu daw ci wéq jiital ga Sadio Mané mi nga xamante ni laa wax juróom benn match la am ca Al Nassr jot fa dugal juróom benn bii fi jolli téemé ma ngay wone boppam de nanu daw ca jaagirur ga yëgle kaay gi di sunu làmb ni ma damaa tiit waaru jaaxle ci combat bi lee diggante Ama ak Modou Lo ragal naa ci violence ragal ci xeex ragal ñu reporter combat blessure sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggeen jëf jërë ngeen jëf jàggeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi mbokk yi yéen ñuy teewlu un peu partout au Sénégal fu ngeen mën a nekk di ñu teewlu ci biir réew mbaa bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax dellu itam di leen kontaane di leen wax ni doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen la yéen ñuy teewlu également revue de presse bi un peu partout et itam di jënd café gi 5-5 macha allah kontaan nañu ci yéen bu baax a baax a baax a baax macha allah bég nañu ci yéen café gi am na donc mu ngi fi képp ku bëgg rek nekk ci Thiès da ngay woote ci 78 453 48 86 wala nga nekk Dakar foo mën a ne rek des nañu fexe ba nga jot ci livraison ak lu mu mën di doon mbokk yi jaajëfal nañ leen yéen ñi ñuy teewlu bu baax a baax di jaajëfal Serigne Abdou Salam Sarr sama xarit maa ngi koy nuyu Aboubacar Dabo sama nit la maa ngi koy biggee Poulo sama xarit la di biggee képp koo xamante ne rek yaa ngi may bàyyi mu xel ci biir réew ak bitim réew fu waaye mën a ne ci biir réew ak bitim réew jëfal nañu la ma ne ko jëfal nañu la xam nga boobu mooy jaajëfal bu am doole bi nag waaw di kontaan ci yéen di leen wax ni vraiment kontaan nañu di masawu nag waa Derkel lakk ga nga xamante ne moo fa am ba ñett nit faatu ci gis ngeen góor gi génn wax ba ci vacances am bi ci faatu yëpp ndeysaan mu nekk loo xamante ne lu metti la lu metti trop la ñu ngi koy masawu di ko jaale également di jaale mboolu seen koo xamante ne rek yaa ngi bokk ci famille bi am jëye ju ni mel donc lakk gi metti na trop juróom-ñetti cantine mu yóbbu ko ci ab gaz boo xamante ni problème mu bekk la am xam nga loolu tamit dafa doy waar quoi loolu dafa xaw a doy waar maanaam yaay yi yéen ñi nga xamante ni yéenee ne ci waañ yi ataayakat yeeg yaay yeeg ñi ataaya ak ñi defar ay café ak maanaam ñi ne ci waañ yi te gaz ba ne fa de leen saytuwaat bu baax a baax gaz yi di tëj ba mu dëgër da cee baax waaw tëj ba mu dëgër xool ndax bég ba tëju na wala tëjuwul yooyu da cee baax saytuwaat ko bu baax a baax da cee baax waaye bàyyi noonu wala nga yor sa téléphone jige gaz bi yooyu yëpp wóorul nanu moytandiku waaw Cheikh Omar Diop laa bigee bu baax a baax ca commentaire ya maa nga ca Laat Diop également di bigee Xaadim Gueye borom Touba sama xarit la maa ngi koy nuyu Astou Dramé sama nit la maa ngi koy bigee Jibi Ba également di bigee Baye Modou Yadd di bigee Mia Diouf yi tamit maa ngi koy bigee bu baax a baax maam Xaadim maa ngi koy nuyu bu baax a baax papa ñu ngi itam maa ngi koy bigee di bigee Babacar Diouf sama xarit la papa Diop di ko bigee Binta Sarr maa ngi koy nuyu Ngom Teranga sama nit la maa ngi koy bigee bu baax a baax waaw borom Brésil sama nit la maa ngi koy bigee bu baax a baax nit ku baax la macha allah maa ngi koy bigee Mamadou Diouf di bigee Poulo sama xarit la Dame Kunto mi ngi nii Amadou Sow Seydou Diallo maa ngi koy bigee Khadim maa ngi koy bigee bu baax a baax Moustapha Seck sama xarit la Mamadou Diallo maa ngi koy nuyu nee na ma bigeel ma bu baax a baax Mohamed Touré waaw bu jottali waa ana waa jottali maa ngi leen di bigee waykat bu mag bi Mohamed Touré maa ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waay Soda Mboy waaw sama waa ji Ngagne Diakhoumpa ngi nii maa ngi koy bigee bu baax a baax Binte Sarr di bigee bu baax a baax Ngagne Diakhoumpa dikkaat na ñaari yoon kii waa Ngagne mii Ngagne waa baax na Habib maa ngi lay bigee bu baax a baax Fay Biram Penda Wagaan Mor Seck Maodo Kane sama waay la maa ngi koy bigee bu baax a baax Cheikh Wade Kéba Dia maa ngi koy bigee bu baax a baax Mohamed Lo di bigee Soda Mbodj sama yaay la maa ngi bigee képp ku ñuy teewlu seen mbokk seen xarit Fall Damel la surtout Boursine di leen jox dig daje bu suba ak jàmm ak salaam jërë ngeen jëf